waaw su fekkonte ne gàmmu bi daala sax ñoom daanaka fan yi rek ñu fiy dégg coow joo xamante ne mu ngi bàyyi ko benn waa ju nekk Gàmbi am lu mu wax ci màggal xam nga ba pare am lu ñu wax sax ci gàmmu maam an di dingat gàmmu di dingat màggal waaye bu dee gàmmu la ñuy dingat waaye ñun ñi mbindeef yi yàlla bind yenente yàlla Muhammad mu nekk yërmandeel ñeel mbindeef yi mais bu dee màggal Tuuba ki bind asamaan si bind suuf si mooy yàlla kooku la sëñ Tuuba wax ñu sant ko mais yàlla buñ ko santul kan lañuy sant mais jërëjëfe sëñ Tuuba loolu màggal yàlla gënu koo rëy ndax yàlla nee na ko dul sant doomu aadama doo ko gërëm moom waaw nag loo xam ci koy màggal koo xamante ne mooy sangam moo tax ñu bind la moo tax ñu bind lépp bu fekkente ne yenente yàlla Muhammad mooy yërmande ñeel mbindeef fi kon màggal ko di bidaa ndax màggal yenente bi nga xam ne yàlla moo ko njëkk a màggal koo xamante ne yàlla moom nee na lépp lu mu bind moom moo ma ci gënal kon bu dee màggal rek foofu yàlla njëkk a màggal yenente yàlla Muhammad màggal yenente bi nag doy na lenn rek yàlla mi jël ay turam di ko tuddee Muhammad yàlla jël yenente yàlla Muhammad def ko yenent te mboolem mbindeef yi yenente yi ñoo ci gën yàlla ne sama yenente yi nag Muhammad ibn Abdullah moom moo ci gën kon dèjà li ma lay wax nii mën na ko génnee ci màggal ndax bu yàlla taxawee ne yenente yëpp yenente yi ñoo gën ci mbindeef yi ba pare ne nag ci biir yenente yi Muhammad moo ci gën waaye gën ci mbindeef yi ba pare ñu ne yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën a rafet jikko yàlla ba pare jël yenente yàlla Muhammad rañaanee ko mais loolu rek màggal la yenente yëpp rañaan nañ mais ñëpp si suuf si lañ rañaan waaye yenente yàlla Muhammad moo rañaan jëm kaw asamaan mais loolu noonu bu dul màggal yàlla bu màggalul yenente bi kon foofu noonu yàlla lu mu defal yenente bi wala loolu xar baax la xar baax la mais daf koo màggal ndax tey ëllëg yomal xiyaam ku nekk yàlla dana la hisaab ba mu saf yenente yàlla Muhammad walla ñun nag màggal gi ñu màggal yenente bi gisee wuñ ko ci Masamba gisee wuñ ko ci kenn ci yàlla lañ ko gisee màggal gi màggal yenente bi rek moo tax ñun ñu ñëw màggal yenente bi xam ne màggal yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu war la xëy na laylatul xadar gi ñu wax nii sax su ko yàlla waxu woon ci alxuraan sax duñu xam gëneelam waaw waaye xam nañ ne malaayka yi dañ ciy wàcce rek ak Jibril mi nga xam ne mooy sangam malaayka yi wàcce gi mu cay wàcce nag moo tax gaa yi xam ne maanaam lu bis bu màggal la bis bu baax la te nee nañ alxuraan si la wàcc si gudd ak laylatul xadar ñu ne tamit bis la boo xamante ne guddi la boo xam ne gën na junney weer kon loolu alxuraan moo ñu ko xamal du ko alxuraan duñu ko alxuraan xamalul woon duñu xam màggaayam waaye gàmmu nag mooy daj dëpp gi ndax Jibril mi nga xam ne mooy sangam malaayka yi mooy wàcc te Jibril bu du woon a yenente yàlla Muhammad Jibril du wàcc alxuraan du wàcc kon bisab gàmmu moo gën bisab laylatul xadar sax bi ñuy màggal ndax bis bee ci la yenente wàcc te bis bee ci la malaayka yi wàcc te malaayka yi yenente yàlla Muhammad mooy seen seef ndax doomu aadama yi rek ñoom ñoo gën pourtant kaaba gi lañ gën a respecté sax ka Cheikh Ahmadou Bamba wala Baye Niass wala Alaaji Malik te pourtant yàlla nee na moom yenente bi sax nee na jullit bi gën a doo addi ci jullit yi sax moo ëpp orma fa yàlla sax ka kaaba ga waaye nag ñi ngi sant ku mel ni Assane Touré ci liggéeyam gi muy liggéey ci wàllum diine ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko wan na moom aw na si fa nga xamante ne wala sëriñam boobu bu baax boobu nekkoon di Oustaz Moustapha Gueye kon moom aw na fa bu baax a baax a baax waaye yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag day koy màggal ba xëy dee waa asamaan si doon yendoo di taw sax di fanaan taw du tee ñun dinañ màggal yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam buñ doon xëy di màggal yenente bi sax ba ñuy xëy dagg suñu làmmiñ sax du tee dinañ màggal yenente bi ak suñu xol ndax yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñun suñ ko màggatul kan lañ koy màggal ëllëg yomal xiyaam lan lañ fa yaakaar gudul yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sëñ Bamba dafa ñëw yenente bi lañ war a dox ñun ñëpp fekk ji yàlla ak yenente bi sëñ Bamba jiitu ñu topp ko ngir jëm ci yenente yàlla Muhammad sëñ Bamba lan la alxuraan tere sëñ Bamba di ko digal di ñu ko digal te alxuraan daf koo xaraamal lu alxuraan criminalisé Alaaji Malik di ko digle wala Baay Ñas di ko digle ñoom nañ ñu ko wax
ñoom ci lan lañ nekk loo xamante ne duppawut ak sariya ñoom nañ ñu ko wax. bu dee dañ jàpp ne yonent bi gàmmul yonent bi du màggal mais yonent bi kerse gi mu amoon ci boppam oyof gi mu oyof moom bu màggalul boppam sax mais du tee ñun ñu ko war a màggal moom ñun dinañ ko màggal bu baax a baax di wax ne nag góorgóorlu rek wax gi ngeen di wax nii moo tax sax ñun dañuy gën a góorgóorlu ndax tamit ñi ngi sant ibaadu yi bu baax a baax ndax ñoom ñoo ñuy fàttali gàmm léeg-léeg gàmm mun na jege si sax te duñ ko yëg mais suñ leen gisee ñu commencé dugg si internet bi di ŋàlli rek dañu xam ne gàmm gi jege si na wala màggal gi jege si na moo tax alhamdulilah di sant ibaadu yi bu baax ñoom góorgóorlu nañ ci gàmm gi ndax ñun man gàmm gi sax ak màggal gi yëpp dama ko fàtte woon naa sax gàmm gi léegi mu ñëw wala màggal gi mais si ibaadu yi laa koy déggee may dégg ay ñoom Omar Sall ak ñoom Alpha ñooñu su ma déggee ñu commencé nekk si internet bi di ŋàlli si laan bal ba tàkk na nag màggal la ngi ñëw su ma màggal gi ñëwee nekk Touba si màggal gi léeg-léeg sax damay fàtte ne gàmm gi léegi mu ñëw mais ibaadu yi ñoom ñu ma koy fàttali ndax léegi damay yor sama téléphone di manipuler rek jël Alpha ma ne bal ba tàkkati na mawlidu nabi mu commencé dégg nag mawlaaya salli wa sallim daayiman abadan xam nga rek comme na ko waa Medina Baye da defee ak waa Tiwaawan nañ ko da defee ak ñëpp nañ ko da defee rek waaw ba jën yi si géej gi sax dañuy feete mawlidu nabi kon nag nañ sant buñ santee yàlla sax nañ dolli santaat yàlla bu baax a baax comme ni ko Baye nga di waxee rek na ñëpp wax alhamdulilah di wax ne nag jërëjëfee Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul di bëgg waale Baye Niass di ko siyaar di ñaan ci barkeem nga xam ne moom amut sikk ne moom mooy borom faydu bi di sant yàlla bu baax a baax di xamal ne gars yi nag ñoom ñoo dàq fen sax ko doon wax ne Baye Niass yëfar xam nga àdduna Baye Niass yëfar la fen da koo gën a rëy Baye Niass maam du wut jullit fen daa gën a rëy loolu te pourtant ñoom fi ñuy jokk di leen roy wax nañ fi lu mel noonu maanaam ñoom ci fen lañ tënku ñu dañoo tënku ci yàlla ak yeneen bi moo tax ñaata at ñu ngi dala di convaincre koo xamante ne ba léegi mënuñu maanaam dañoo teg loolu ay lay yu wóor bu doon lamb la man la sans combat sans défaite xam nga ne ñii li ñuy wax tegul ci xam-xam ci ay tappale kase la tegu kase ñu nag ñu góorgóorlu bu baax rek liñ war a nekk ñun ñu ngi ci ñoom nañ nekk ci luñ nekk rek waaw ñun Bamba ak Alaaji Malik gi orienté ñu ba yóbbu ñu ci yeneen te yàlla Muhammad doy nañu waaye ma ne ab école du ñàkk professeur waaye école kii moom école tabax ab école am ba mu pare ndax daa mën a jàngal ñëpp tabax sab école ba mag daa tax nga mën a jàngale école bi nag mooy dina l'islam borom école bi mooy yeneen te yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sëñ Touba ab monsieur la ci benn école Baye Niass tamit ab monsieur la rek biy jàngale ci ab école waaye borom école bi mooy yenente bi Baye Niass da am classe bu muy jàngale classe boobu moo tudd murit Baye Niass am ko classe bu muy jàngale classe boobu moo tudd faydu waa Tiwaawan am classe boo xamante ne Alaaji Malik moo ko géré ci biir classe boobu amaat na Moussa Sy di nekk ci biir classe murit amaat na classe boo xamante ne niveau ñoo xam ne seen niveau ñoom Baye Fall lañ am na classe xaadir am na classe tijaan am na classe mais yëpp benn école bi la école bi nag mooy yenente yàlla Muhammad mooy diinal islam bi ñu jàpp ñi nekk nag ci buntu école bi nag di xotti kaye yeeg di damu big yi ñooñu ñooy ibaadu yi ñoom dugguñ ci biir école bi ci biti lañ nekk di contre jàng mi mais du tee dinañ jàng bu baax a baax waaw dinañ góorgóorlu si ki nga xamante ne moom mooy suñu royukaay mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam alhamdulilah rabbil alamin